defal ndànk jogoy. waaye Pata Sène bàyyi ma waay yow bàyyi ma waay yow bi may dem fii tàgguma la maa ngi dem aéroport. am na ñu nelaw ci ko. ñoo yay nelaw ñoom dañoo regg di nelaw man dama xiif maa ngi dem aéroport doona ma aéroport bi dañ ko changé may nangi fu ne ma taxaw fa ci yoof yaay ree da ngaa regg reel. balbasik crème balbasik tijjil ay ku ma waxoon lii dina am yow loo am. am na soow am na buy am na bisaab am na orange. tëjal am na ndox mu set. tëjal lii ngay jaay. suñ bi xanaa woor. ma ne lu soyoon sama ñàkk woor yow. li jeer naa jaay. ah yow doo naan lii te ñibbi. damaa foogoon ne li ñuy def. waay demal waay. balbasi nga may wane Dakar ak kii essence banana demal. aéroport père aéroport. ah Adja xale bi na ma bàyyi wax aéroport waay. Doudou yow itam. du ma moromam de. Doudou bàyyi li ngay def garaaw bàyyi la. damay gedd ñoom bi léegi nag. c'est que neexut a fàtte quoi mais garaaw. Ndiaye da ngay fanaan ba suba. yow itam bu la neexee toog kër gi daa yaatu. toogal ba heure sax bu la neex. waaw. loolu la kay ku sañ ko bañ sañ a nangu rek. fa lay fanaan. man moo fanaan yomb na. xanaa sa nekk. néegu kan ah waaye yéen tam xool leen li ngeen def waay man mën naa dëkk di fanaan ak ay góor rek di fanaan ak góor bés bi ne ngóor mi rek doy na ci ay góor ngeen bëgg maa dolli sama nijaay muy ñaari góor maa sonn ci góor ñi de. ah dégloo salaat. ma di première note. première salaat xayri minal naw mi nga def première note. waaye tegal ni teg leen ñam mi. barke Rasulullah sama xudul du ma wër suba. ah ñeme nga la. ah kay. jogoy mag nga tegal ñam wi waaye bay li ngay def yooyu itam. ay jël sa téléphone. def ko mode selfie. yow appelons taal sa flash. biñal dugal fa selfie reefa. jël sa téléphone. def ko mode selfie. yow appelons taal sa flash. waxal selfie reefaan. biñal bébé biñal koko. biñal mag sa tuñ waay. na moo coco safa nga soko. biñal. tur boobu moom bu dugg mukk wala yàq album bi. coco. père coco baaxul. ba coco baaxul génn coco rek. bu dugg coco ci album bi de. coco moo neexal woy bi. yow ngóor maa ngi di génn leen coco ah waaye itam. mais doomu Pati Sène baa nekk nii. kan si ah waaw moom la. moom la de. xale bi dafa sekk ci diggante bi. nii la booy bi day mën ni mórloo rek. waxtu nga jot rek day sekk moom. dafa am koy jël. jël fan fii. waaw luy jël. maanaam dafa am kenn koy kii ci kër gi wala. doxaan. waaw di dëpp fii kenn du ko fi doxaan fii kenn du fi ñëw. boo ko bëggee tamit mën nga koo doxaan xale bu baax la de. waaw sourire laay kenn du Elena. Kanté. Elena. xool ko yaa ngi ni nga gisee sourire am bu neutre bii nii ab sadomaso bu mag a nekk ci moom. luy ab sadomaso. yaa ngi su la dugalee ci néeg nii sa tànkaay njëkk a jug parce que ra sourire laay. ni nga gisee nii. da lay raax di la muul di la béton di la siliminer sama ex la woon. Elena laa de. waaw Elena mi waaw Elena su may xalaat man ak moom fu ñu jaar yëpp Pati Sène rek laa ci ruus sinon de. Pati Sène. Pati Sène. Elena ta kaay leen. su ma amuloon lu may seet dama lay rey te di ci kaso. cogoy ndax danga maa saagalu man kii naan da la dugal ci néeg di la raax di la peinture di la fondation xanaa kon man garaawaay laa tombeel. cogaay bul ëppal nag quand même. yow doo dara. cogoy man maa ko fi andi. Pati Sène aw ma lu may wax ak yow ñoo bokk benn baay mais doo dara. cogoy may ma. Elena, mon cœur, je t'aime. Je t'ai apporté des fleurs et des chocolats devant toute la famille. Devant toute la famille. Devant toute la famille. Doudou, joxal doom ji mu jottali yaay. garab gi moom lu ne garab gi moom jot nga def ci lii lan la lii lan la lii lan la
mantane ay waay ci ne jombal na ci ne waay léeboon kii nag sunu benn mbokk la mu am yaram gana sunu Ndakaaru Jogay waaye yow rek am yaram reefan Jogay daal bàyyi Jogay courant coupé amul fil nag amul fil mu lamb daj bu fekkee loolu nag bu fekkee waxante rek lañu waxante man de benn erreur laa mas a def reefaan benn laa mas a def reefaan te boobu maag yow la woon da ngay mag rek mënu ma la wax ay bañ nañu suba ngeen a xarafi am nañu réer ci àll bi ay mag yaa njëkk a daw sama taaw la mami c'est normal que mu jëlee ko ci yaay yu baax yi. Et puis moom day niroog sama ex femme bi la Lisa. ah oui si. waaye nuroo am na mami war nañ laa yóbbu reefaan sangataat la de mën nga góor gu fi ñëw rek bàyyi la xel ku fi ñëw rek bàyyi la xel non j'ai pas compris. dama ne doo ko biiral laa astafurlah Laisse-moi! J'en ai marre de toi! Pousse! yow xanaa nga dof yow. yow lii la la. yow yow gisoo kii ni mu la def taxawal. yaa daw taxawal. parce que loxo laal xale bi yow kii buux na la. ku ma buux yaa gis ñu buux ma bés bu sa loxo laale gone gi ma rey kii la gën ni ko laa la gën même bu ma rayoon sax moo la gën ngëj yow validé naa la ba pare kii ñu validé gul kay moo tax ñuy wax buñ ne nga ne ma yojj taxaw sa caay ju bëla ma ne big bu tuuru doxal ci kaw xanaa waxuma ak yow doxal ngëj nañ bu xote sa baay nga wax ci rek nga may saf coton tiis sa bopp bu soq kaañ na ma waaye comment faire ñii de samay géwél yu baax lañ. ndeysaan yàgg ak man lool sax. moo tax bii paa li ma leen denc si teraanga dama koo gën a yokk. da nga baag kii day nit booy wax ma lay rey yéen ay jàmm yor ji koy weñ moom ma ne yéen a yam benn ngeen waa jogoy paata seen naan dama xaw a jagati damay dalloog ngeen defe ne dafa yorul dërëm ay jogoy ah xool leen taabal ji xool leen soxnaam si xool këram gii fukki at man leen ko yor bu liggéeyul sax ku ne bëgg a dem di jaay gore di fan ngeen jëm Jogay Paate naka yaram wi waaye wallam yow billahi hersata yow doo ruus yow mi yaa lépp yaa ma ci dugal lépp yaa ma ci dugal yow kay man mën na nañ dem sama kër xarit Adja sama géer wallam dafa ma njëkk nekk sa géer yow seytaane nga yow yow pël bi waxuma say woon ah lenn ma neex ci yow biiru jinax nga yor ah boo reegee yàq li nekk ci kër gi lépp lekk nga ko man moom xanaa li ma denc moom xel xalaatu ko li ma denc moom sa xel xalaatu ko sax xanaa xaal ñeme woo ko cere waa part seen ñun lu ñuy xëdde waaw comme lekk na lépp kay na naan mbalka mi te tëddi mayonnaise bi ngay lekk lu mu la amal ban njëriñ la amal mayonnaise bi ngay lekk ban njëriñ la amal ban njëriñ la mayonnaise bi amal góor ami 3 de moyenne nga am tegi sa loxo yow waaye yow waaye parti seen yow lan nga bëgg 3e lu ci ne xanaa bu jëloon 50e wala 60e nga am looy wax lu ne ci 3e yow gis nga kii la nga daan jël la jël mu ne ndaare ba nga jëlee ndaare la ndaare jeex yow nda la ndaare xew yi nga naan ma ay 3e ak ndàngam ndaare kat yàgg nañ ci kër gi c'est la famille ah Mame Birame Diouf taaw lu mu jël ndaare noo koy fay lu mu jël ndaare ku ci topp du man yaa ci tere kon xale bi buñ ko wax dara ca baytir la sama rax la. arrêté leen lekk arrêté leen lekk ah Jogay arrêté leen lekk nguur ana sama passeport papa man damaa gis sa passeport. Jogay looy def ni bay di ma lamtuwaay yow loo koy lamtoo ASP bi ramas la wala lan bàyyi ma yow.
bu fekkee da ngaa nëbb kayit yi di ma kii nii yooyu xajul ci man génne ko jox ma ko moo gën. waaw papa lan lay doy sa passeport yow tamit ko nank rek di nga ko gis. waa kër gi moom ay sàcc fi ne. Adja jugal. ñëpp laay palpé dama leen di palpé yéen ñëpp benn par benn waa Adja jugal baay. passeport jar na lii. li ngay def du nii na la. sama passeport. papa daa jar ay jooy. sama passeport. mag nga. passeport ngay jooy. yow kii mi ngi daal jabal jogay jogay jabal da ngay xaru rek papa. Yàlla Latif Yàlla Latif Yàlla Latif Yàlla Latif Yàlla Latif Yàlla Latif mana Madior. tonton Madior ñun pour ñun yow dee nga tey kenn dogul kenn deful dara ba père Jogay fayee ko 6 000 yi nga ko yore woon ba sama papa jox ko 6 000. kii maa ko yoroon mooy yi ma la yoraloon. père yow la. mooy yi ma la yoraloon ca croisement kër Samba Kër nga ba may jënd ñaari seq yi man maa la yoraloon. andil. ma ci sama condamné. andil ci sama condamné bi laa ko def. man ma loxo góor. yow heure bu la fekkoon nga dee. tàgg bi ñu doon tàgg fan yee passé bu dof nekkoon direct ci yow kenn waxatu ko. yow si dëj boobu lay wax yow jox ma sama 6 000. yan 6 000. 6 000 yi nga amee. fa laa la ko lay woon de croisement kër Samba Kane. waaw fa laa la koy fayee. jox ma sama 6 000. xiiru ma fal. waaw. jox ma sama 6 000. waaw xaar sa xel dal vraiment dinañ ko toppatoo nu mu waree. li si war yëpp dinaa ko def incha allah. loolu par force la ndax ki ñi am ay gan goo xam ne gan gu màgg ku ñëpp soxla mu bëgg bàyyi lépp ñëw fekk suñu fii kër Pathé Sène ku ñëpp yitteel ku màgg bu di borom xam-xam xoolaat leen seen toogaay yi defaraat leen seen taxawaay yi amul Adja amul Pathé Sène amul doom amul mami amul keneen. jàpp na coréen la jemale na ñëpp wàcc seen bopp te xam ne kilifa yi ñëw ci biir kër gi. ku ñëpp soxlaay ñëw bu ñu digalee nanu def bu ñu teree nanu bàyyi bala ñoo lekk na lekk ba suur nañ ko jox caram. waa papa sëñ bi ñëwagul de. ferme ko papa yow. ferme ko papa sëñ bi ñëwagul. ferme ko. kii bu ñëwee baax na jàpp leen ko. mais leen ko papa yow. père. yow dawal jàpp. bismillah. ngom. bismillah ngom. bismillah. nee def ngom. bismillah. gis nga de ngeen def. alhamdulilah Jogay calme-toi Jogay. waaw gis nga daa yàgg xër ci yow. leer gi la. dëgg la. waaw ndaw si fi ñëwoon ànd ak doom bi nu tuddati sax. Elena la. waaw. ma bëggoon nga jox ma ko àddiya bu ko defee bu may dee dellu rek yóbbaale ko te xam naa loolu moom dina ko bañ moom ndax yow wax dëgg yàlla des ko baax nga wax dëgg yàlla. booy dégguma li nga wax. ah. ma ne booy dégguma li ngay wax. fii de booy nekk fii de. yow mi laay wax kay. man maa ngi boppooyam. c'est que yow benn affaire dafa am mooy da nga mën a fen. kan man. da nga mën fen trop. yow bi ngay ñëw dañoo ak màggatub junneem. te sax mag liiru jinne sax da nga mën a fen trop yow doo xalif général yow doo sëriñ bëggut a mel ni yow. yow lan la looy toppee sa ay jàmbur rek gele jàmbur naan yow. xam tous doo dara maa ko wax. waaye jógee rek wax ci jeex ne. jeexul ngay loolu bu jeex. waaw. mu ngi nii déedéet bu ngeen ma téye man dama ko ragal bu leen wax doxee noonu bu leen ma joxoñ. moom mu ngi nii mooy sama papa. waaw ay li kii rek yow Doudou gis nga li ngay def. li ngay def nii nag góoru. lii baaxul ci dof
day defe ne dama ko def dara bul ma joxoñ mu ngi nii bul ma joxoñ mu ngi nii waaw papa bu yéeg foofu yéeg. yow itam nee naa la man la maa jur ko ne yow itam bàyyi ma dugg ah li ngay def baaxul de damaa woor mu ngi nii damay jaar ni génn kër gi damay dem de ah déet damay génn kër gi waaye kii li muy def nii waaye yéen tamit nee naa leen ngeen bàyyi ko mu lekk. moom day na sa papa dugg ci kër gi. léegi xajaa mum ba mu man moom mi lay laaj jox ko. wax bi waaw jox ko wax si. ah jox na ko li mu bëgg ba pare jox ko mbubb mi. père wàcce balaa ngay gaañ duur yow itam bu leen may tudd nii père mu def bàyyi leen wax boobu duur yow couvrir ma da nga may couvrir nde wax ma fob couvrir nga naan fob da ngay aja itam da ngay ñëwee nii waaw waaye foog ko. da ngay ñëwee nii waaw kay wàccal père. wàccal du la da ngay gaaw nag yow da ngay ñëw nii du la def. couvrir yéen dem leen ngeen toog. ah xanaa lii lañ naan quand la ça n'est pas là la souris danse ah seen ndey ak seen baay néewul ci kër gi ngeen def leen neex. père pourtant c'est pas méchant. c'est méchant absolument lii ni mujj tey ah ngeen defe ne kër gi benn saa fi am aujourd'hui je suis le saa kër bi ngeen jox seen baay jox leen ma ko toog sama kanam di sexalante pour lan damay seen morom naa gisati ngeen di sexalante ci kër gi ngeen xam. Doudou wax na dëgg où est le respect. ak jéegalu. Chérie ndogul nga bàyyi xale yi. déedéet bàyyi bu may wax xale yi dëgg nga may arab. waaw am ndogul nga. da nga ko war a fenn. acca bàyyi leen ndogul. moom soxlante aayul sox waaye nag ni ngay soxale jërë gi jës jërë gi jës te gin gi jës. ki di ne ko laa gin gi jës. yaa baax yaay gin gi jës. borom tour de fel gin gi jës. yaa tabe yaay gin gi jës. yaa ma bëgg gin gi jës. yow yaa ma sagal gin gi jës. xam nga fu ma la jëmee gin gi jës. ca Reefaan gin gi jës. kër bay tiir gin gi jës. foofu laa la jëmee te gin gi jës. gin saba ndaba gin gi jës. jërë gi jës te gin gi jës. Elena, veux-tu l'épouser? Oui, ça va être Elena, veux-tu l'épouser? Diogaye, je suis désolée, vraiment. Je pourrais pas parce que damay sëy ak yow mooy ñàkk na sama doom. Sérieusement, je suis désolée. Tour de feu! Elena Papa.